avance mu ko mais fi mu àgg ci bëre tey fi mu àgg ci bëre. dama liggéey. dama liggéey. foo jëm fan laa jëm. sama combat kay après ngeen ñëw ko. ñaara fi des ñaara fi des. Modou Lo ak Tapha Tine ñaara fi des. ñoom ñaar ku ci ñëw baax mais bu ñu sañoon am Modou Lo. dama ne lu tax nga baax Ada Fass. non parce que jàpp sa tànk egg la foo xamante ni. parce que damaa xam yegg fa la dëgër yombul. damaa xam ne sama écrit waalo ñu may contactal dañ doon yegg sama tànk foo xamante ne billahi wala damay xam ne ñii mënuñu ci mën dara. bi la booy bi takkee roof la ca xabal lan nga yëg. parce que dama xam ne mun dama liggéey. mun la daan ci loolu. wallahi mënu ma daan ci parce que dañ ma ko doon fi contact mais maa ngi sant yàlla bu baax di sant waa Géejawaay di sant ñëpp. mais Papis tey doonu gisee arbitre sifflé nga dox wuti sa adversaire mayoo ko jàmm ba ni combat bi jeexee. waaw parce que noonu la lamb loo préparé rek moom ngay indi lamb loo préparé rek moom ngay indi mais ñu ngi sant yàlla. combat bi comme combat yi nga doon préparé yëpp noonu nga ko préparé combat bi dafa mel ni. non bii adversaire xeeboo ko benn yoon. non bi déggoo li ma la wax man du ma xeeb adversaire man Lac de Guiers 2 du ma xeeb adversaire parce que dama nekk koo xamante ne man bañkat laa. si boo nekkee Géejawaay ay bañkat la ko fa dëkk. waaw maa ngi sant ñu ma ñaan ñëpp di sant sama doom nday Balla Gaye 2 ah. mais dañ ne tey non maa ngi ñëw maa ngi sant xafal naa may la ma ñëw. maa ngi sant sama doom nday Balla Gaye 2. maa ngi ko sant di ko gërëm parce que bañ ne suba la combat bi déggante nañ maa ngi moom ma ca président maa ngi koy nuyu. yaa ngi dégg déggante nañ mu wax ma lu bari mbët ñu ngi si ginnaaw yal na la yàlla may ndam te loolu dafa nekk loo xamante ne maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm beneen bis toppaat maa ngi sant sama doom nday Alioune Seye 2 wallahi maa ngi koy sant ko gërëm président amuñu fayam yàlla na ko yàlla fay. mais da nga ne woon écurie Walo ñëpp ñu jàppoon ci combat bi bëree ba daan titre roi des arènes nga bëgg. loolu rek laa bëgg aw ma leneen lu ma bëgg lu dul loolu. nee na Modou la ñëw la nga ngay samp Papis Modou la laaj. Yok avril lan la yok avril lan la 4 combats 4 victoires en avril ah avril yok avril am nga si 4 victoires avril waaw avril dafa nekk bés boo xam ne bés bu ma neex la. waaw avril maa ko moom. yaa ko moom. arrête total si jàmbaar nga lu mu tam jàmbaar nga ar nee na garaam la lu mu tam jàmbaar nga arrête jàmbaar nga day ñëw génn saako yi wala daw ci mais ci biir bëre bi lan nga doon tànte ndax caxabal nga ko mu mel ni ku diis nga bañ a bàyyi waaw mais da nga bëri lu rëy ñëpp a seede loolu mais xaaral ma lamb ji mu jeexee nii ñaari minutes rek mais fi nga nekkoon ba léegi yaa ngi fa fi nga nekkoon ba léegi yaa ngi fa Mbaye si ñu ngi sant yàlla bu wér. alhamdulilah ñu ngi sant yàlla dolli ci santuwaat yàlla bu baax. Papis wéet na ci combat bi trop. wéet na ci trop. ci côté financier. mu mel ni Papis dadul sénégalais. Papis ndab li mu dawut Géejawaay ko baal ya mu war a bëri fépp dëgg bu ma nee la Papis dafa naroon ñëw tey saa dëggat doo ko gëm ndax problème de moyen ndax ku ne xam na ne ci ay problème la jóge lépp mu jël ko def ko ci loolu toog
yow góor yàlla doo ànd ak président xoolal damaa tëgg si nii sans avance jëluma dara. parce que bi ngay ñëw kër Papis sànq fa la fekk ma gis ne lépp dañ ko seere te yow yaa Papis nekkatoo leen sax ay parce que dama gis ngay jooy lan la. non parce que damaa xam ni borom daju liggéey mën nga koo tër sot ko ba foog ni rendee ci des boo gisee tey ni ma ñëwee sax nga xam ni soto ma indi. waaw sot moo ma indi. parce que bëgguma nit ku ñuy néewal doole. ca kër ga nga tàmbalee. ca kër ga. baa la gis ca kër ga nga tàmbalee. instant boobu laay soog a Covid dama doon ñëw ni leen damay ñëw. ndeysaan avance damay ñëw. ndeysaan yaa Papis du xaalis. parce que sama digganteeg moom du xaalis. mais ñàkk jàppale Papis ñàkk jàppale ti doom banlieue dama ti doom ba mais man loolu moo ma jaaxal. Papis lan la. mais nañu génne analyse yi génne par melesi ñu xool Papis dañ koy xeex rek mais mënuñu ci moom dara lu ne lay dégg lu ne lañ koy def lu ne. tey ber nañu sotti woon di xaar Papis daal ñu jënd ko ci làmb bi am na ñoo xamante ne tey jii non kontaan nañu nag waaye ñoom tey bu ñuy wét di xaru. laa ilaaha illallah génneel na ko way génneel na ko way yàlla xol lay fay. waaw combat bi jooy yi ngeen gis rek mais bëri woon nay jooy ba tey jii tey. Mbaye Sèye ba démb ba bërki démb. Mbaye Sèye ngi wax gisuñu kenn. Mbaye Sèye ngi wax Papis wét lool. waaye man nag yàlla waaye nag yaayam ju baax ca àddina tëdd di nelaw. wax dëgg yàlla jurul ku ñu toroxal. yaa ko tëggal alay sa muna. barke yonent bi. alay sa muna la ko jàmm rek lay am. billaay wallaay. Mbaye si seetaan naa la kàddu yu rafet. Lac de Guiers. wuyul Lac de wuyul Mbaye. bu baax te xol ba rafet yéene ko jàmm. boo ko yéenewul jàmm dee dem yéene ko jàmm. alay sa muna yaa ko borom bi mbokk. situation yi dafa metti trop moom mu ne moo jox dara dinaa ñëw dëgg barke yonent bi. kii dërëm bi ñaar la yemale kii fi situation yi dafa bokk metti kii fi bokk dërëm bi ñaar bi ma ñëwee kër Papis laa leen ne Mbaye si Ndiaye tey bu yoroon xéwal da koy jëlee def ko ci te def na ci barke yonent bi barke yonent bi man maa indi sama bopp. maa indi sama bopp. waxal ak jaw foofu ba pare bi nga soloon